revue de presse amaati mbégte rek bu baax di leen jaajëfal yéen ñëpp waaw tey taxaw seetlu bi la nag comme que Meta ndaw soo ci doon wax Mimi Touré Aminata Touré bopp nañ jégalu yàlla dogal na ñi ko faatoon ba léegi ñu leen di topp waaw ñu ñaan enquête bu wéy rek ñu topp ba xam dëgg ji parce que Sénégal fii rey gi dafa yomb te ko fi rey ñu la jàppee nga rey nit ki tatay ko nañ la rey ñu nga defee léegi affaire yi jugee fi waaw li ci gën a am solo mooy li mu Macky Sall li mu wax ci wàllu internet ya réseaux sociaux yi Macky Sall li ko gën a déranger surtout ci Sénégal réseaux sociaux yi si la bokk pexeem yëpp bu amoon pexe pour liquider ñi nekk si réseaux sociaux yi yenn kii ñëpp ñu leen liquider parce que loolu instant yi loolu si objectif am la bokk parce que gis na ni dara bu amee réseaux sociaux yi ñoo ciy gën a kii te moom gis na ni réseaux sociaux gars dañ ko cee dominer carrément waaw léegi nag il faut que mu jéem a faqasal jéem a kale pour jéem a kii réseaux sociaux yi waaw parce que nag boo xoolee ay discipline yu bari yooyu yëpp si lay bokk nekk si ginnaaw ordinateur yi di kàcc nekk si ginnaaw réseaux sociaux yi di saaga nangam yooyu ba léegi ñu ci xelam te tamit yooyu bokk na ci li ñuy tax pour Sénégal yi gën a bàyyi xel ni Macky Sall waru am 3e mandat réseaux sociaux yi si la bokk parce que réseaux sociaux yi ba léegi boo leen xoolee li ci ëpp mooy ñi nga xam ne dañ naan Macky Sall du dawal 3e mandat di ko kaas di ko défendre bu Macky Sall defee nag su dul nañu taxaw wax léegi nag comme que loolu nag da koy gis moo tax il faut mu jéem a xeex pour jéem a faqasalu waa ñooñu noonu mais nag il faut ñu gën a taxaw temb rek jatu parce que fii tamit du fi waaye def lu dul yoon rek ñu teg ko taxaw wax du fi waaye def lu dul yoon nag buñ gisee ñu apprécier ko waaw mu nekk seen taxaw seetlu di am mbégte bu baax di leen jaajëfal ok